fukki weer ak benn ginnaaw bi sëriñ bi joxee ndigal Baay Faal yi ci ñu leeral corniche bi jële fa lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw yoon bi taalibe yépp nangu ndigal loolu ci corniche Daara Jolof mu mel ni am na kilifa goo xam ne dafa bëgg a taxawalaat ab station service loolu tax nag ba askan ma fa yeewoo ne loolu du ci dal Abdou Lahad Niane di kenn ci ndaw yooyu di ñu dellusil ci mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg. fii ñuy wax ak yéen nii ñu taxaw nii mooy corniche Daara Jolof képp ku fi daan jaar xamoon nga ne maam par exemple ni mu meloon ci désordre ëpp na tey jii nag bi Baye Fall defee liggéey boobu ba pare jaar fi mobiliser ñi fi dëkk ñëpp ñu accepté ñun ñëpp d'accord ci jël suñuy bagage ñun ñëpp dem am ñeneen ñu fi ñëwaat pour des intérêts personnels dikk dañu présenté que ne sëñ bi moo leen jox ndigal ñu ñëw sampaat fi ñu leen di xamal ne ñun nag waa population bi nga xam ne ñoo dëkk fii ci corniche Daara Jolof pare nañ taxaw lépp loo xam ne daf ñu koo jaral pour affaire yi du fi taxaw parce que nag yéen ñi nag yëpp kàddu sëñ bi weesu ko lu dul nga dikk sëñ bi wax ba pare nga dikkaat modifier kàddu sëñ bi naan sëñ bee la jox ndigal te booba am na fi ñeneen ñoo xam ne ñi ngi nekkoon fii ci corniche bi yëkkati seen i kàddu ngir ndigalu sëriñ bi jël fi seen i bagage dem boo dikkaatee yow na dañ laa privilégié kon nag loolu dinañu jaaxal parce que ñun xam ne ne sëñ Muntaxa doxewul noonu ay kumba am nday ak kumba amul bàyyi loolu ngay bëgg a installé ñu xam ne ne loolu sëñ Muntaxa doxewul noonu bu fekkee nag dañ ñoo bëgg a xamal ñun ñi dëkk Touba dafa am ñoo xam ne dañuy privilégié wu ci kàddu sëñ bi am ñoo xam ne nag duñ ci privilégié wu ñu wax ñu xam jusqu'à la preuve du contraire ñun dañoo gëm ne sëñ Muntaxa du ak ni mu mel ñëpp xam nañ ko ci Sénégal du defal ñi bàyyi ñi soit day boole ñëpp yamale ci lii wala mu boole ñëpp yamale ci lee kon nag bis na ko tey ñu leen di xamal ne ñun nag pare nañ pour def lépp parce que ñun jot nañ fi ay yoo xam ne bëgguma ko wax sax mais dinaa ko wax ay menaces ak lu ne man mi woote nañ suñu kër ba tàyyi naan ñu police ak gendarmerie nee nañ pare nañ ndax ñii am nañ ay kayit yoo xam maire leen ko jox ñu xamal leen ñun nekkuñu ñoo xam ne jànguñu xamuñu dara lii ñuy wax fii nag du samay kàddu man ko kàddu askan wi dëkk fii yépp la. sëñ Mountakha moo digle ni lépp loo xam ne jigéen a télé bi na fi jugee ci la Baye Fall ñëw jël station bi toj ba moo ko rumbax ba ñëpp gis ko bu ñeneen bëggee ñëw nag day mel ni ko maanaam la sëñ ba digle woon dañ koo bëgg a teggi ñëw teg leneen ñun nag ku ne xam ne ni ñun Jeune Touba daam nu ñu yaree Jeune Touba daam ñu ni comporté woo sëñ Mountakha bu waxee ñun ñëpp waaw la ñuy wax comme kii nii bu ñëwee bëgg a def li day mel ni li sëñ Mountakha wax da ko fi bëgg a teggi waxe sëñ Mountakha nag ku ko bëgg a teggi fii nag suñu kaw ngay jaar waaye du ko teggi loolu duñ ci bañ dara ak fu mu ak comme mënti doon. Baye Mor Lo moom ci gox boobee la dëkk moom mi ngi xamal ne kilifa gi bëgg a taxawal lii du kenn ku dul Abdou Lahad Jaxate waaye ñoom duñ ko ci bàyyi. lii nga xamante ne si ne moo xew fii nii nga xam ne weesuwut lenn lu dul ne sama loxo man dafa jote ci kaw te yéen seen loxo jotiwul ci kaw maanaam loolu rek lay niroon sama wax na du ci bari damay citer directement Lahad Jaxate mi nga xamante ne si ne moo bëgg a ñëw ci mbedd mi nii pour def station. moom mu mel ne nit koo xamante ne si ne dafa bàyyiwut xel yeneen moroomam yi nga xamante ne si ne dañoo yàq seen i maanaam dañoo dindi seen i alal ci kaw mbedd mi ku mel ne Cheikh Fall Naar nga xam ne alal ju baree bari moom la sampoon foo xamante ne si ne mbedd la ñu dindi ko mu muñ ko te yàlla tax moom nag moom mu sampoon fii ci digg mbedd mi ñu dindi ko mu ñëwaat wëlbatikuwaat loola di ndigal a sëñ bi mu ñëw bëgg ko fee samp tey jii nii te loolu nekkul loo xamante si ne dañ ciy négocier wala ñu ciy waxtaan wala ñu ciy def lenn mbedd la point barre du terrain du ko fi def tey du ko fi def ëllëg ndax fii ci tout près nii rek boo jégee ne am na suñuy dëkkandoo yoo xam ne fii lañ dëkk léegi tey taxawaalu la ñuy def parce que seen i magasin fii la nekkoon joué lool ci mbedd mi la nekkoon ñu yëkkati leen ñooñu di taxawaalu léegi amatuñu dara ndax seen place yi nekkoon fii nii ñu wëlbatikuwaat moom muy jaay ne moom dafa am doole am na moyen bëgg fee ñëw samp fi station du ko fi defee tey du ko fi defee ëllëg parce que loo xamante ne si ne baadoola yi lañ ko xañ duñ ko fi may koo xamante si ne borom barke nga bokk ci dëkk bi am na loo xamante ne si ne nag man defoon naa ne ku nekk moo koy def rawat ba mu des ñi nga xamante ne si ne dañoo bokk ci kilifa yi nga xam ne dañoo yilif dëkk bi ndax Lahad Jaxate man defoon naa ne ku nekk mooy bëtt war may sëriñ bi ba mu des moom lii nag bëtt war may sëriñ bi képp la du leneen ndax sëriñ bi amul maanaam xajji ak seen amul baadoo la am ki am ak ku amul la yamale ndigal li ñëpp la pour ñëpp la mbedd mi la ne woon nañ ko bale ba mu set Baay Faal yi bale nañ ko ba mu set du ko fi sampaat tey du ko fi sampaat ëllëg. marché Ocass bi ñaari nit lañ jël seen i bagage bëri na suñu morom yoo xam ne dañoo jël gaal gi ñii jaar Nicaragua ñu nag dañoo toog fi ñu dañ resti nañuy liggéey fu ñuy liggéey dëkk bu Sëñ Tuubaa bi lay liggéey kon nag lépp loo xam ne gis nañ ko nekkul yoon dañ koy xeex station dafa amee tey dafa amee ëllëg ak ku manti doon. Mourtala Samb moom it di kenn ci ndaw yooyu yi lay moom mi ñuy xamal ne fii kilifa gi bëgg a def station bi mbandi station bu njëkk ba fa nekkoon ba léegi dañagul muy sàkku ci kilifa yi dëkk bi ñu dimbale leen ci jële ko fa balaa fa andi jëya. mën a xool comme li la xam ne lii voie publique la espace public la aussi te tamit am na loo xam ne bu nga ko gisee du ko seetaan
mën naa indi jëye ndax boo leen xoolee Saint-Louis fan yii jàll am na benn station bu fa explosé woon te lu ko waral genre la moo ko indi ndax station bii nii ba tey am na bëri ci suuf te yooyu mën naa am gasoil imaginel benn feu bu ndaw daal ci laal explosion bi indi dee fi loolu tamit nekk na loo xam ne ñoo ngi ñaan bu dee waa Touba Ca Kanam am na matériel yi ñu ñëw dindi bëri wu ci nekk urgent parce que tamit nekk xam du yoon.